waaw salaamaaleykum sama gars yi bëggee naa leen. waaw tey dama doon jàng benn téere ma ne pourquoi pas heure bu ma amee benn kii rek benn xadis rek après ma ñëw partage leen ko parce que ndax yiw lay doon boo xamante si ñun ñëpp dinañ ñun ñëpp mën nañ si jëriñ ñun ñëpp def lu baax yomb na mais jafe na xaw tax xaw ma ndax xam dégg ngeen ma war a déggu leen def lu baax yomb na mais jafe na parce que seytaane moo ñu tënk jamono jii muy suñ biir di nekk ak ñun tout le temps moo tax def lu baax jafe mais def lu baax yomb na. xaaral ma wax leen xadis bi après ma wax leen li mu fiiri ngeen xool mu ne xaar rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla bu tedd bi nee na li ibnu mas'ud ñeel ibnu mas'ud raddi yàlla na gërëm allahu yàlla xanu ci moom ibnu mas'ud mu ne yaa ibnu mas'ud yow ibnu mas'ud julusuka sa jotaay saaxatan benn waxtu fi majlisi ilmi ci bërëbu xam-xam mu ne laa tamsun doolaal xaliman xalima wala taktub doo bind xarfan xaraf mu ne xayrun moo gën laka ñeel la min xitqi alfi raqabatin ci nga goreel junney jaam crédit bi la est-ce que damay dégg mu ne laa tamsun doolaal xaliman xalima wala taktub doo bind xarfan xaraf nga toog rek di déglu mu ne xayru moo gën laka ñeel min xitqi alfi raqabatin ci nga goreel junney jaam mu ne wana suruka nga xool ilaa wagi xaalimi ci boromi xam-xam mu ne xayrun moo gën laka ñeel la min alfi farasin ci nga jël junne fas te saddaxa nga saraxe bihaa junne fas yooyu fi sabilillah ci yoonu yàlla xam nga bu njëkk mag ñi waruwaay seen kii lu si nekk ëppoon fas la comme ça ku ci am fas xam nga jamono ji ku ci am fas mooy ak ku ci am oto boo xoolee kuy am oto yu nice xam nga avion moom la ñuy gën a kii yëkkati mais jamono jee fas moo nekkoon seen kii bu gën a am doole mu ne moo tax mu ne wanasul ko xool ilaa wagi alimi ci borom xam-xam xayrun moo gën laka ñeel la min alfi farasin ci nga jël junne fas te saddaxa nga saraxe bihaa junne fas yooyu fi sabilillahi ci yoonu yàlla nga toog rek di xool borom xam-xam di bànneexu ci xool gi nga koy xool borom xam-xam mu ne moo gën nga jël junne fas nga saraxe leen ci yoonu yàlla allahu akbar pareeguma de xadis bi moo gudd ba léegi jeexagul mu ne wasalaamu ko nuyu sa ala almi ci borom xam-xam xayru moo gën laka ñeel la min ibadati alfi sanatin ci nga toog di jaamu yàlla junne at mu ne nga nuyu rek xam naa nuyu moom daf ko tënk ci borom xam-xam mais nuyu tamit sa mbokku jullit si la bokk ne nuyu googu noonu rek moo gën nga toog di jaamu yàlla junne at allahu akbar moo tax ma leen def lu baax jafe na jafewul la fekk nga xam sa diine xam noo koy pratiquer dangay toog di am xel mu dal billahi wallahi tallahi te am na hadiis yu bëri yu des mais tamit tey bii laa leen indiloon